waaye nag daañu ko clôturer Serigne Fallou ki nga xam ni moo waral sama coow li Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ko ku wér moo yebal njabootam ñu accueillir ki nga xam ni moo di Serigne Gana Messere Gana ci boppam laa bëggoon ñu jóg accueillir mu yegsi ñu tàmbali waxtaan bi Papis Kara. قالوا ليركن أبواب صلاتي تهز جوائز تغني كل ما خيني قالوا ليركن أبواب صلاتي تهز جوائز تغني كل ما خيني فقلت غصبي يا ربي واقتفيت به ولست راديا خير الحلم والدين ولست أرجو ولا أخشى سوى وملكي لأنه جل يهنيني وينجيني ولست أرجو ولا أخشى سوى وملكي لأنه جل يهنيني وينجيني أني أفوض أغوالي لمن خجزوا عن حال أنفسهم حجز المساكين أو كيف يبعثني حب الحتام إلى جوار من دورهم روض الشياطين إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وتر دهوت ذا الحين حبل الراء والشين وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء يا تكويني إن شاء تاجل أمر كان ذا حجل أو شاء تجله يبطى إلى القين يا مي يلوم فلا تكسر وتهزلي إذا لست من فقدتي دنيا بمعزوني إن كان حيبي يزود في ختامهم فذاك خيب نفيس ليس يهزيني قالوا سفيه لصرفي عنهم بشري ورغبتي عن ذوي القسيان في البشر قالوا سفيغ للتفويض إلا ملكي أمري عن الكون في سرو وفي قدري قالوا سفيغ لقم بالقالق الملك ولم أكن للبرايا أشتكي ضرري قالوا سفيغ للكون لم أخف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر قالوا سفيغ لقفو النهج ملجائنا للشيخ السيدي فحر الخير في القبر فقلت خلوا سبيلي واتركوا غزلي ما لي سوى
طاعة الرحمن من وتري مالي سوى الله إذ من لهد عيبني وجاءني الملكان الدهر من وزري مالي عدني الأذرائيل يعبدني روحي نصير سوى مولاي في العصر مالي هدى يوم قصر الخلق كلهم رب لطيف سوى مولاي ذي البشر مالي إذا الدر أدناني وأزمنني غوث رحيم سوى مولاي يا زمري إن صفوني في ورد أقنت به لشيخ سيدي الشيخ البدوي والخضري فلا أكون رشيدا مثل رشدهم فسوف يمتاز اليوم أعظم السير الحمد لله إذ كانت سفاهتنا إدامة الورد والأسكار والفسر الحمد لله إذ كانت سفاهتنا إدامة الورد والأسكار والفكر maa ngi jéggalu te nga ma ko nangul waruma bind ci keneen mbaa leneen te gënul yow mi tax may nduru kenn mbaa dara te duma ko woon ci yow rekk laa war di wax yow boroom kun fa yakun xam naa danga ma ko jéggal ndax xam nga sama biir sa yërmande daa bari ba dooma bàyyi ci biir dama bëgg ñépp xam ne li nu defal dafa rëy du lu kenn man ci doomam doonu ndey te du bàyyi bala yàlla defee xarit yonent bi def la xarit malaayika yi def la xarit yonent yépp di sa xarit waaye nga ñëw ci biir nit ñi di ci tànn ay xarit am na fi maam ak i baay waaye yaanu def xarit wóor na borom daarul muxti wóor na ndaayaan may taaw wóor na borom ñaari leer du masa xaritu daaw bu daaw la ak bu daaw jéeg tey bu ren ak bu déwén ba faw sa xarit lay doon mësta dente du dañ Mbàkke duma ni man rekk la ndax ñépp bokk yam ci yow xaadim doktoor maa ko ñee ndax géntam nga ci yow dafa gént nga ni ko dama laa bëgg def xarit booba ma ngay jàngee keer fa la ko géntee ca Égypte moo tax Mbàkke ma koy ñee ndax ku tedd ki kum wax lii leer na ma ni ca saaliqiina ya nga bokk yaa wax lii jërëjëfe Sëriñ Tuuba mënuñoo jooy ci leneen rawatina poñet mi ci àddina te di neen jërëjëf lay waxaaleel képp ku mu mën a doon nit ak jiney malayka ñépp la war kii na doon bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëfeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf jërëjëf Papis Kara yow it ñu ngi lay gërëm bu baax beneen misaala ngoog ki ñuy waxtaane tey Cheikhul Khadim Thierno ko gënaloon